cadre bi moom su ma fi nekkee sama kër laa nekk waaw MEDES bi nga tudd mooy mouvement des entreprises du Sénégal moom dafa boot ay kuréel yu bari yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi yëngatu si koom ñi si ëpp nag mooy li ñuy wax les petites et moyennes entreprises les petites et moyennes industries ak li ñuy wax TPE may micro entreprise yi gën a tuuti waaw yàlla nag def na si bopp bi yàlla peut-être ak Sëñ Tuubaa jàpp nañu ba tey ñu fës Sénégal rek bitim réew waaw di def liggéey bu rafet pour koom-koomu dëkk bi donc yore ay bureau fu nekk si àddina bi ba nga xam ne bu màggal jibsee di ma koy def at bu jot dinaa ñëw ziara mais préparer aussi terrain bi pour ñenn ñi bokk si man xam ne ñu war a ñëw fii investir donc mu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu parce que comme li nga ko xamee màggal bi ça draine plusieurs dizaines de milliards pour ne pas dire plusieurs centaines de milliards mu nekk loo xam ne mu ne dañ koy tënklee màkk de mais mu ngi si yoon woowu xam nga màkk moom bu aj bi passé wala fu mu la passé booy xool chiffre d'affaires ak li ñu bàyyi màkk dafa nekk loo xam ne dafa def bari waaw Touba nag nekk si yoon boobu waaw màggal bi boo ko doon xool sànq maa ngi wax yaa 40 ans si ginnaaw wala 45 ans ak léegi li si changé dafa bari mais comme bi gën na jëm kanam ku nekk dina gis sa bopp jaaykatu jaaf yi dañu gis seen bopp jaaykatu ngooñ yi dañu gis seen bopp jaaykatu lekk yi dañu gis seen bopp jaaykatu xasaay yi dañu gis seen bopp jaaykatu kurus yi dañu gis seen bopp jaaykatu nox yi dañu gis seen bopp lépp loo xam ne dafa dem si économie rek mooy ñuy jaay meuble ñuy jaay salon bu si nekk rek màggal bi dafa nekk benn aubaine ni koy waxee benn xéwal la boo xam ne ay milliards ba nga xam ne ak bu jot bu nee ren 200 milliards rek déwén ñu def nañ 300 milliards de chiffre d'affaires moom la ñuy ñaan yàlla daaw moom ak daawaati jéeg yëpp chiffre d'affaires màggal bi moom ku ko dégg rek comme ni ñuy wax tubaab daf lay da ngay impressionné donc moom la ñuy ñaan yàlla aussi ren ñëpp ñuy yëngatu si koom-koom gis si seen bopp am si mbégte ba nga xam ne daal koom-koomu Sénégal màggal bi dinañ ko xëcc gën ko yéegal waaw muy ñëw nag si moment bu baax parce que comme li nga ko xamee économie bi xaw na metti dëkk bi metti na tuuti wante yàlla li ñu màggal bi nag comme lu ma la ko waxee rek dafa nekk benn moment boo xam ne daal képp ku yëngatu si koom-koom da nga siy gis sa bopp waaw ñu siy sant yàlla bu baax ñun ñoo xam ne yàlla moo ñu teg si kaw ñuy jiitee kuréel yi nekk si ay koom-koom. jërëjëf kon bu ñu dégloo bu baax moo jiite kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci lu jëm ci wàllu koom-koom bu ñu amee kilifa gu mel nii nag xëy na du ñàkk rek ñu mën koo laaju ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi wala di yëngatoo ci dëkk bi naka la ñu mën a def ba gën a mën a jariñoo koom-koom boobu noonu bi nga xam ne mooy juddoo ci màggal gi. waaw booy xool léegi ñi nekk fii nekk si koom-koom dëkk Touba dañu gën a ubbeeku léegi peut-être bu yàgg ba Touba rek lañ doon yem mais yaa ngi gis ne bu màggal passé ñu ngi liggéey côté Mbacké di liggéey côté Diourbel am na sax ñu ñëw liggéey Dakar man sans wàllu bopp sax am na ay chantier yoo xam ne ñu dëkk Touba ñooy ñëw Dakar liggéeyal ma ko parce que fii laa leen xamee ba may def sama chantier fii Touba donc loolu yëpp nag dafa nekk mooy jaxasoo bi rek sa nit ki moom xam nga booy dem tey nga am benn suba nga am fukk suba gannaaw suba nga am ñaar fukk da ngay bëgg a di gën a yéeg sa di nga dem ba xam nga peut-être fi nga nekk dina tuuti si yow ngay gën a ubbeeku donc business yi am si màggal bi day tax tamit ñi dëkk Touba di yëngatu si koom-koom dañuy gën a am ambition parce que lii nit ñi di jëlee ji Dubaï di ko fi indi di jëlee ji Chine di ko indi di jëlee Dakar di ko indi di jëlee Paris di ko indi ñi dëkk Touba tamit commencé nañu def loolu donc day tax dëkk bi gën a naat doomu dëkk bi comprendre business naka lay demee ñoom tamit ñu gën dugal seen loxo gën a xëcc
xam ne saa yu màggal jeexee rek booy xool di ko natt di nga xam ne Touba am na benn lu ñuy wax plus-value waaw comme dafa mel ni màkk rek ak màkk bi mu paree ba ñu def bilan yëpp ñi fa jógee ci àddina bi yëpp ñëw ñu génne dépense yi génne yëpp da ngay gis Arabie Saoudite naka la ko suñu borom gën a xëccee ba nga xam ne foofu tamit dafa nekk dëkk bu naat fa ne Touba nag ci tànk yooyu la nekk waaw ñun ñëpp ñu ciy jàpp képp koo xam ne yaa ngi yëngatu rek activité boobu mënti yëngatu tamit waa Touba soxla nañ ko doomu Touba yi tamit activité yu ñu nekk gis nañu ñeneen ñi ni ñuy def ñoom tamit ñu ngi koy xool di ko def maa ngi gis ñu ngi defar fii ndox di fi defar jus artisan yi nekk fii booy gis seen bunt yu ñuy defar wala seen palanteer yu ñuy defar wala kër yi ñuy tabax yi nekk Dakar ak wala feneen yóbbulul leen dara donc je pense que objectif bi loolu la mooy ku si nekk fi nga nekk nga mën a jëriñ sa réew jëriñ dëkk bi nga dëkk donc man en tant que qualité président MEDES damay rafetlu opérateurs yi artisans yi nekk fii Touba si li ñuy def ma gën a ñaax ñu gën ci góorgóorlu xam ne liggéey rek moom njëriñ waaw di liggéey di xool lu baax nga di ko jéem a def yàlla jàppale la si waaw yaa ngi doon wax léegi sànq communication waaw parce que beneen casquette bi mooy groupe promo consulting nag moom moo boot lu ñuy wax réew mi network si biir réew mi network nag si la télévision bi nag bi ñuy jël nii ak yeneen yi mooy réew mi TV mu am rajo aussi bu ñuy wax réew mi FM 97.5 la boo ko bëggee jàpp mu am aussi réew mi .com muy site bu jëkk si site yi à part benn site ak moo ko jiitu mais réew mi .com site yi ngay gis léegi ay junni site ñun ñooy ñaareelu surtout Sénégal waaw ak réew mi quotidien mooy journal bi chaque jour mu génn aussi di joxe information ak surtout aussi léegi xale yu bees yi mooy plateforme digitale yi ba nga xam ne nii ñuy waxtaan nii tey bés bu ñu ko tegee day wër àddina waaw ñëpp dañ la gis ñëpp day xam ne ñu ngi woon daaray kaamil loolu dafa am solo loolu nag mooy puissance su communication dafa am solo mais ak naka ngay communiquer waaw du micro bu la tàllal rek wala caméra boo gis rek nga wax tubaab day wax le meilleur communicant est celui qui sait communiquer au bon moment waaw mooy boo waree wax rek ngay wax waaw bul wax rek pour wax kon sa wax day tasaaroo sa du am benn njëriñ waaw loolu côté communication bi la Ousseynou mu ngi siy inspiré bu baax jatara booy gis daal kaamil li muy évoluer mu ngi si yoon boobu c'est li ma ko waxee sànq si interview bi mooy dañ ko jàppale di ko jàppale ba daal kaamil dem ba nekk une vraie téléchaîne de télévision dugg TDS mooy télévision du Sénégal ba nga xam ne foo nekk Sénégal di nga ko mën a jàpp fi mu nekk nii si xarale yi bees yi la nekk foo nekk si àdduna bi di nga ko mën a jàpp mais bi ñuy démarrer ak loolu def na juróomi at léegi boobu amuñu woon loolu yëpp waaw bi ma waxee laa ne ko nañu commencé mettre en place chaîne YouTube ñu siy def nag lu ñu mën ak lu ñu mën a yëpp di si dugal ba yàlla def tey yëpp taxaw su ma ñëwee gis ngeen yore cabine d'enregistrement gis micro yi gis lumière yi lu ma nit fierté rek ngay am ba pare nag ki ko jiite tamit nekk sama jarbaat nekk sama sëriñ tamit laa koy wooye nekk sama doom nekk ku baax ma boole ko nag sama taaw bu góor Moustapha ñoom ñaar ñuy liggéey bu baax a baax waaw comme ni ñuy wax dañu am complémentarité waaw lii Ousseynou soxla si kër gi boo ko waxee rek moom mu def ko léegi comme moom yàlla bay nekkoon na Amérique lu yàgg jàng maîtriser loolu yëpp yàlla nag boole leen peut-être ñun des fois jot bi duñ ko am mais ñoom ñaar ñu ngi liggéey bu rafet c'est tey encore maa ngi leen di féliciter yéen ñëpp maa ngi di féliciter équipe bi yëpp ak ñi ma fekk daare kaamil ñëpp maa ngi leen di ziar di leen ñaanal di leen encourager di leen féliciter di leen wax nag man fii laa bokk aussi daare kaamil laa bokk lu ma bokkee kër sëñ Fallou ak kër sëñ El Hadj Baara noonu laa bokkee fii daare kaamil kon looy ñu def rek sama loxo si biir sa si laa leen bokk kon maa ngi leen di sant di leen gërëm
yàlla màggal bi ñuy dugg yàlla nañ si dugg ak jàmm ak salaam bismillahi rahmaani rahim gën si alhamdulilahi rabil alamin yàlla sëñ Tuubaa def li mu doon def rek mu nekk màggal boo xam ne ñëpp dañ ko waxtaanee képp ku fi ñëw rek sa soxla yàlla jàppale la ak sëñ Tuubaa saafaral ko déwén nag ñu joxe waat rendez-vous rek kenn bañ a manqué ñun ñëpp ñu ñëwaat comme ni ñu ko defee daaw defaat ko daawaati jéeg at bu jot ñu def ko ba parce que bu ñu màggatee ba mëntu ñu yegg si fii nag ñoom Moustapha xale yi jël relève bi ak yéen ngeen continuer yoo xam ne ñun door nañ ko ba pare yéen ngeen continuer ko jërëjëf. jërëjëf précis kon ñu ngi lay santaat bu baax a baax mel ni nga ko waxee rek yow it amel nañ lay njukkal bu baax ndax seetlu nañu saa su ne ci jamonoy màggal di nga fi jaar ñëw def si sa ziyaar waaye aussi ñëw fi def fi discours bu am solo boo xam ne dañu ci gën a jariñu kon ñu ngi lay remercier waat bu baax di la ñaanal aussi suñu borom yàggal la fi loolu di wax ñu yëg fi jotaay bi beneen yoon incha allah. jërëjëf.